Nadej, excellent, je suis un instant. Est-ce que tu as un instant? Un instant, je de poivron. Pour c'est bon, persil, oignon vert, cani, pobre, lard, piment jaune, piment verti. Pour ça, je suis un instant. Je suis un instant. Je suis un instant. Je suis un Légumes et poivrons, pas pareil, la mode. Et la mère de la semaine, pain, crevette, yoros, touffe. Oui, la rue est de si ou à la semaine, je ne sais pas, crevette, bouton et bitamite, à gamba, c'est yop, il faut que je me dise. Quand
na luni wangena be bolé ke ba sur warnga kër warnga kër ñi tuku ci wañwé wañu watanguna bolé ke ba sur warnga kër warnga kër ñi tuku ci wañwé wañu watanguna bolé ke ba sur warnga kër warnga kërëm ñi tuku ci wañwé wañu watanguna na luni wangena be warngena be ki tay ñu indi leen c'est bon nak nek na plat ba nga xamanteni bari nañu ko bëgg rawatina jigen ñi tay Nadège mom la leen duggal fassiyene leen ko togal Nadège ana lam ak lam ngay soxla boy ci ki top c'est bon na soxla jël dina soxla crevette ay gambas ay pain toufa ak crevette bu wobi crevette bu toy bi ak pour sama location dina soxla oignon poivron laaj piment bu rouge bi ak bu jaune bi ak laaj Je vais vous montrer comment vous avez fait. Waye jeun bo am rek man na togg c'est bon si da lon jeun bu mag rek bu day yaboy tim na c'est bon wa ça c'est parce que ce qui li ça dépend si nokos bi boko jeun nak nexoulé sax boko nokosé day nex wa nga nak ko def nak ko ta plat bu riche la si plat bu riche la en plus amul danger parce que meun nga ci lek lu beuri ba sour té do parce que plat yi légui amna am day beuri diw ñin ak yoy té médecin xam nga baaxu ci santé bi té bi c'est recommandé meun nga ci lek ba sour té do am ben effet indésirable si yow dafa nga jënd nga timit bi sa pour ba jek lepp dal manam lepp la nga xam tan rek war na dem ci c'est bon jënd nga ko no gisé marché ba ah marché bi mom gaa dugg bi mom cher na mais quand même ça va Les pour diapeler la ko ci bis ba ñu leen di remercier wa parce que ñoom dañuy diapeler bu jigeen yu baax ci wañi parce que bu woon mom moy lolu suñu togi parce que sen kibi ané yépp mi ngi ci lepp lu safal añ ak togi yépp mi ngi ci ñu leen di remercier bu baax baax da après ñu leen adja arom wa adja arom bi tamit lepp bu li safal ci togi mi ngi ci ñu leen di adja benen waa tamit dina baax na pour safal yi tamit surtout ndax c'est bon bi day soxla vinaigre bi tamit ndax lu mu gën a saf gën a baax gën a neex kon nak loolu lan la jàppale di jaajëfal bu baax a baax waa Patti Sène ci rek ami bi nga xamante ne moom la ñu indil tey di leen jaajëfal ci adja arom bi waaye tamit di leen remercier bu baax a baax si vinaigre adja kon di wax jigéen ñëpp nañ ko dem jënd képp ko bëgg lu baax képp togg sa togg saf wala mu jaar rek demal nga ànd ak ñoom waa Patti Sène waaye duñ ci wét saa su ne ñoom ñooy gaaw a togg bi ndax gis nga dèjà naaj na jeex nañ jóge marché mais togg bi day gaaw pare ndax dañu ànd ak waa loolu man jaar musoo bouteille bu 9 kilo bi nga xam tan nag dafa yaangi neex a togge sakkan am sécurité ànd ak sport ak bec prévision jàppaleel ci bis bi remercier tamit loolu man jaar parce que man nañu sax moom laa utilisé ça moom laa am na sécurité en plus togg bi gaaw na kon nag ginnaa togg bi gaaw na te am na sécurité duñu def rek du daal di jublu si c'est bon bi lan ngay jëkk a def damay nekk dëpp sama nokos toog sama jëmi waaw balaa ñu lof jëmi dañuy yenali waat rek ginnaaw raxa soon nga ba pare waaw ba fii pour bëgg mu gaaw rek pour gagné du temps instant bi kon dañuy yenali waat jën yi daal di dëbb nokos roof daal di jublu si togg bi
Tiang tol si was. Wah, ini was sama jadi. Was sama jadi. Kalau kena togu bu jekk ak legi utena de ah jekk changer ni ni changer ah mère sunu yaayi dañ dan gis wala sunu mam yi dañ dan yore ay xalé bot ko dem taxani ko sori dem marché ndugu ci dem tol ya lepp ñokay defal sen bop bo jaré sax debb ñu botale la debb def lepp togu añ bi reer bi yobbu añ yi tol lepp mais legi ñen génération bi gis nga lepp marché lañ koy def rek legi waas da ngay dem ñu waasal na bamu set nga ñëw ci kër bi da di sét ngeen taay ko motax manam tambo amatu wa loolu la ñom fam ko fay lu won hein lepp ñom ñoko la defal seen bop top ya xalé leg génération bi gis nañ ni amatu ñu jox lepp ngi yëngu ci dara liggéey bi xam nga ah liggéey bi tamit bo bëgg boole liggéey ah ci bi tamit il faut ngay no gëna mëna gagné taay rek nga def ko tamit mais papa est ce que tayal timi du ci dugg tayal non même pas man de sama bop la man mon tayal mo mom sank yank wax ni dorat mom nga choisir ci c'est bon bi parce que dafa neex man dorat mom jeuguma neex la parce que loko togg mom ba ci dem surtout bo xamé nokay mariné kon jeun bi mariné rek la mëna def wala c'est bon wala fini wala ndax mën nañ ko togg ci épple yenen plat yu dundi non mën na togg c'est bon mën na togg ciou diwtir wala ciou tomate mën na togg limu do sof ci quoi mais mën na togg yenen bu day dorat bu mag sax kenn du ko togg ci si bu dé bu mag bi si mën na dem ci ciép mom bu day ndaw yu du mën na def ciép na sa fay dess ñaari ci ñëw daay kan mo ko la mëna day nek na jeun bu neex jeun ba tartim dafa bari vitamine wa dafa bari vitamine te neex na lak du tass du def dara jeun yu bari boko jele lak ko da fay tass neex tass la li mom neex na comme ay son pas tapi day kone day kone wa rahas nga sa jeun ba pare ba deub sa nokos yi may ni deub sama nokos bi la nga def de kani salade pavon def na ci persil chinois pavon bu jaune bi ak pavon bu rouge bi def ci laaj pobre kani defa def ci kani bu verte ak bu jaune pour goobi meuna genn goobi nak pour mu genn dañuy and ak rek wa patisserie ci ami bi nga xamantene rek dafa neex mom mo mujjé ju dubbu mu genné yagul touti rek ngay def mu daadi sax benn cube rek lañuy def mu relevé goobi neexna mo toxal neexna mo ko benen cube te juroomi dirham lay jaar lu aram baangi ci ak épices yi nga xamantane rek yu naturel la mom lañ ko def rek rek bo debbe ba mo ko rek kay ni daal jeun nga mari rek ya ma ni dem ko wax sama jeun gis nga xat bi mu neexé ndax amé bi neex na tax aha sama may baangi ro ci ni bo ro fe ba tan nak te ni daal di jublu ci nak c'est bon mom neexna baxna ci wëgg yaram waye ci met neexna top do plat bu difficile ba fa tim cheru ndax lo am di ko am gawna neexna amna vitamine ba fa cheru tim ndax lo am 2000 francs sax man nga togg c'est bon sa keur ça dépend si jël bi ci utiliser da yaboy sax yaboy mom yaxi rek ko yak waye neex yaboy mom neexna tamit do ko lakke di nga am lu bari yahi rek waaw mo ci tan man nga ko togg ak ñuy variété plat yi parfois bañ yam rek ci ciébu jeun bi yaasa bi hein ak ciébu yapo ciébu gilaat mom lañu ko togg mais parfois da fay bax ñu varié plat yi pour gëna am tout temps de lek même chose c'est pas bon lool baxu sax ci santé parce que des fois di varier sa alimentation dafa ba médecin sax dañ koy recommander lu bari le plus souvent sa ka defak jigné tok si man may tok bo ligéyu da nga nek ci agence depuis wala non man defé un peu de tout des fois damay def ay modèle pas pour défiler mais pour sortir ay yéré olof pour ay magasin des fois tamit damay def ay tournage film wala tamit ma def ay publicité kon war nga am xaliss ha ni ñi takalé yalla baax na kenn du ko man ko ni ñi takalé mais luma jang de formation sage femme la def man en sage femme nga def mom la jang ok lutax nga bayiko la non bayiwuma ko da yaangi exercer ce métier ni essay no exercer yu met bëgg na ko continuer quoi si fit la wé ok dorof jëni ba mu saf c'est bon mom sax dañ mom duma ko yëre fepp lay wax do ko yëre ko bëggul lu saf nak ku bëggul lu saf
Wanyu atanguna,
luni wangena be bolé ke ba sur war nga keureum war nga keureum ñi tuku ci wañwé wañu watanguna bolé ke ba sur war nga keureum war nga keureum ñi tuku ci wañwé wañu watanguna bolé ke ba sur war nga keureum war nga keureum ñi tuku ci wañwé wañu watanguna no luni wangena be bolé ke ba sur war nga keureum war nga keureum ñi tuku ci wañwé wañu watanguna té nga sa ñank tang ba paré muy ñor nank ñor nank nank lé nga tollu ci ban étape ay sa sama crevé tax gambas la bëgg sauter touti dam lay baye nga tek sauter ñu tek ko rek ci nopp bu mam jaar bu sopp bouteille bu 9 kilo bi ma dem and ak wa régie ñu dem sétane publicité dal del swat légui dañuy jël 9 kilo bi diko dëgg seen biir usine gouvernement bi ndimbal lim ci def lepp ngir bëgg mu yomb ci askan yow borom petit bi yow mi jaay gas bi ak kang koy jaay mu diko génné réew mi xam ngeen na war ngeen askan wi war ngeen gouvernement bi yeen sama mbokk jigéen ñi képp ku ñëw seen kër bëgg jël 9 kilo lu bu gas mam jaar bi pour ngeen wécc ko ma mu bëgg ngeen jaay ko gas bi bañ leen buut ku leen di bañ ba gis nga 9 kilo mam jaar bi ñak ko wuur ma nga dem defal ko ngor di len jajeufal bu baakha baax rek ci publicité bobu ñu stand legi ñu and sen wa régie ci bouteille bu 9 kilo bu la bu mam jaar bu su bi nga xamantene rek dafa sakkan da dej neexa togge fekk na ci sa keur mom ngay togge bu mam jaar mom gaz bu baax la comme ni ma ko waxe sank amna sécurité sakkan na té neexna toggé machallah bu do man mom suma sañon jigen yeb nek melni man ñu jëfëndiko mam jaara lobu mam jaara bi kon nak jigen yeb néna nañ ko jëfëndiko lobu mam jaara gusso bouteille bu 9 kilo bi nga xamantene dafa sakkan lol ay professionnels yi nga xamantene rek dañu nek ci milieu bi di ci yëngu lu ëpp 30 ans ñu né ana nak lañuy def ba choono jigen daal jeex ci Sénégal cela amé xalaatam bu rafet daat ko yëb feele ci bitim réew ay expert indépendant dal ki authentifié identifié ko indi wat ko fi sunu rew ni man lañ ko utiliser sans danger mu nek gaz ba nga xamantene dafa sakkan noppale am sécurité waye yomb lool lay wax kepp koy jigen ko bëgg lu baax demal nga jëndi ko di ñaaxaat nak sunu mbokk douanier ñi nga xamantene rek ñu ngi ci frontière ñu gëna vigilant gëna xolaat bu baax baax rek ñi nga xamantene dañuy jël bouteille gaz lobu mam jaar bu soñu ko gën frontière yi pour ni dañuy sul bouteille bi té lool nak mënu nek parce que légui ñepp mous ñepp xamnañ bi nga xamantene rek mo gëna sakkan ak bu gëna dis lélé am ku ne la lambal bi mo gëna dis fekk na disay ak sakkanaay mom ça fait deux ndax man nañ jël sport bi nga xamantene ci souffle ñu doubler ka doubler ba mu disa dis ba bu amul dara sax bu bouteille bobu bu amul dara sax da fay dis fekk dana yo liñ ci def ci ndox ba matul kon nañ ko xamé bu baaxa baax ñu dem jëndiko bu ñuy wax nak sécurité lepp motax may wax muy accessoire yi nga xamantene mom lay andal direct sport bi ak primus bi nga xamantene chaque jour nak ñu won len faux bi ak vrai bi détail yi dootuma ci insister parce que légui ñepp xam nañ ko di wax rek nañu jënd lu baax ndax jënd lu baax ci jamm yalla la bok di contane ci képp kam tane rek ya ngi utiliser mon bouteille bu 9 kilo bi ko am ben demul outil ñaar ndax bu gaz manké do ko mësa yek la bu mam jaar bu so jërëjëf lañ leen wax lenn rek lañuy joy yeex ngay ñew galas bongo ngani ma lan ci lobu gaz Loco comune, loco gas mandiara, loco comune, mon
Galas Bongo ak borom tama bi lepp rafet na waaw legui nak dam lay bay rek nga wax ñu lan ak lan nga def ci sambi ci travers de damas dama ci def touti nox def ci noxu limo ak nokos nokos wa ak dagate ci nak laaj lepp affaire bi neex sans compter nak sama ami bi ma bëgg ci def pour mëna lu ma ci def yef bu bi man ma ngi gëj ci sama wa wañu watam na no luni wangena be bolé ke ba sur war nga keur war nga keur ñi tuku ci wañwe wañu watam na bolé ke ba sur war nga keur war nga keur Je vais vous mélanger parce que ça a été mélangé. Je vais vous mélanger. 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 Avec ça def na ba paré mais pour relever goût bi ba fa raf cette couleur bi dañu and ak batay wa paté sen ci ami ma bayila rek nga xoli sa ami dark ci mo taxal nak ma démarre régie ñu dem sétane wat publicité dal del soir ami sama safa bi wo ñu jajeufal bu baakha baax wa régie ci publicité bobu ñu sétane légui and ak wa patisène ci ami ami bi nak tay gis nga nalech dafa ne xamata xal tan nak c'est bon bi ñuy togg xamni sax bu sax lañ ci soxla ami bi safna couleur bi dina rafet di nga am sa goût arab neex na xolli timit ami bi mom comme nima ko waxé rek ñun mënañu dem sans ami ami tamé mënu dem sañu parce que ñu xalé jigen ni ah djégg yéek seen biir kër ñep ami lañu utiliser da ngeen xarit do manam xarit ay xarit lañ ko ok xarit do bu sincère ñep xarit do kon soble bi nga xamantene rek def nga ci say poivron yépp nak pour le bigu bi mu genn mu neex ndax c'est bon lañu wax lepp dafa wara neex dañu and ak wa patisène mu nekk ben société agroalimentaire ba nga xamantene rek leader la ci secteur ba mu yëngu lepp lu ñu mësa indi rek qualité la muy doli di ami bi di adja di mami lepp lu ñu mësa indi timit dafa naturel bax lool ci wergu yaram bax ci togg ndax ay produits yu naturel la bolé ak ay épices kané pobar lak set épices ak ay laurier indi ñu persé chinois lepp defal ñuko ba mucc ay traiter ñuko ba mu bax lool ci wergu yaram muy indi ñuko nak defal ñuko li nga xamantene moy cube bi di centurion ami nak juroomi dirham lay jax bi mu génné ci marché bi yagul waye nak mu melni mo battre record bi parce que képp koy togg lo manti togg muy c'est bon bi di ciép di mbaxal di yaasa hein maté soupe kanja lepp lay togg rek mom man nga ko utiliser juroomi dirham lay jax sa ci ndade neex comme len wax jere jeuf pa patisène ami andado bi wor nako ñepp di jënd galas bay ben bongo patisène la génné ami lu lay jël qualité la ami mom mu jégué
sang bi dañ koy ub nak mu daal ñor nak ginaaw ñor bi warul yag sax bawu yag no tour laxal pour laxal soble bi dañ koy laxal laxay ko rek daal di dem kon dañuy dem dag suñu poivron daal di pour décorer plat bi daal di dem sangu di ñew teral gani tok nga sa ñank tan ba paré na dess tok nga timit sa sauce soble manam laxal nga ko ba paré instant bi nak yaangi ci décoration bi ndax xam nga togu mu am set ak finition il faut mu am touti décoration mu am tiat légui bëti kay xol ni mu koy waxé rek da lay atti da da des yeux comme ça nga sawar ci lék bi voilà na sala waye nak togg rek ci mbul décoration kessé et décoration bi limuy rafet rafet amna lu ko upp solo manam su bir gu yaram mom moy lepp et gis nañ ni légui mom yépp rek amna rôle bu mak ba nga xamantene rek da ka jouer suñu yaram muy ci xalé bi muy ci ku makki di timit légui yépp instant bi yaangi sank yaangi wax sage femme deug la sa xam xam warna am ab bi nga wara am toute notion dal ci ki bi ndax yaangi do ngir ci walu santé wa nga expliquer ñu rek poivron bi ngay dag kon ana lan mo jarignam poivron dafa baax ci yaram parce que bokay nek day xaxa sa dehe bu baax salté ak jango yu ci nek yeb da kay nettoyer wa motax nit togg bo gis mëno ko togg te dafa ci poivron te légume yëpp baax da légume yëpp baax mom légume mom dafa baax ci wër bu yaram mais c'est bon bi ngay togg tay ci légume poivron rek ngay soxla def na légume amna poivron amna oignon vert amna persil aha tay yoy timit yépp rek dafa baax dafa baax aha te légume bi gëna gën timit moy bi nga xam tane rek togguñu ko soté ko parce que légume bo démé ba togg ko vitamine ci nek yépp day dem motax sama sauce ma préférer soté ko touti comme ça sama vitamine ci nek ma bañ ko perdre muy sable bi timi bari na jariñ bi nga xamantane rek amna ko ci wër bu yaram yang koy wax légui temps de cuisson ñu respecté ñu ko té dafa am ta bu féké da nga togg bu yenn temps bi bu mu dem ba day ray ferñent yi nga xamantane dafa waron jariñ doomu adama bi au contraire lélé nga togg légume wala benen aliment bu mu manti lool ba mu dem ba limu la waron jariñ légui benen jangu soxna lay indi parce que gis nañ ko ci dawliñ bi dawliñ togg kenn wara ko ki ba mu sens ndax wax nañ ni dafa indi cancer ak yenen ak yenen kon togg dafa am yoon lepp lo gis mom dafa am yoon motax ñun il faut ñu kay jaxale ci yoon tamit crevette pek gambas bi tamit bari na ay vitamine yi nga xam tan rek amna ko manam fruit de mer dafa baax ci yaram dafa baax surtout bu fréwé parce que tamit bu fréwulé lool moy indi ay intoxication motax boy jënd ay fruit de mer yi fa nga am ci vigilance bu bari wa nga xol ndax bu bess la fréna comme ça boko toggé nit yi buñ ko léké duñu am ben problème mais différence bi lénen ñu bëgg duñ ko xam lénen ñi gis jeun ba nga xamantane biñ ko nappé yag na wala mo am sa ay 2 jours ñi kay jaay jël souf geej bu bess siw ko ci né la ni jeun bu bess la ta do ko xam mo lépp fa nga vérifier nga bool bu baax li ngay jënd ndax du door tax ñu mu démé tamit lépp do ngay vérifier parce que lui fep doom adama di lék di ko duggal sa biir tamit fa nga xol luma doon da sétantal ko selal ko ndax biit kasso lu sa xass ba dugg rek bala mo genn dañ koy sétat kon nak nañ ko selal bu baax ginaaw togg bi parana li moy finition bi décoration bi dañuy tagato fi dem sangu ji dem sangu ño tajal len suñu añ bi c'est bon bi ñu dal len koy yakale ni sétan ñep kon ñu dem sangu ji legi teñu waat togg na ba paré bañu sangu ba paré na dess legi nak len mo dess tara say gan bo lekke ba sour war nga keureum war nga keureum ñi tuggu ci wañwe wañu watanguna no luni wangena be bo lekke ba sour war nga keureum war nga keureum ñi tuggu ci wañwe wañu watanguna bo lekke ba sour war nga keureum war nga keureum ñi tuggu ci wañwe wañu watanguna bo lekke ba sour war nga keureum war nga keureum ñi tuggu ci wañwe wañu watanguna no luni wangena be bo lekke ba sour war nga keureum
war nga gërëm ñi dugg ci wañwe wañ wa tanguna. Tay Nadej mu indil ni nak place est bon leg mom ma len defante kep mo wax ni man tay top modal mu ñu togg mané yene ko dakk togg da c'est bon bu jaar yon lañu toggal agn len ba suuf waye nak ko agn ba parti bi da ngay dessert ñu and ak wa Fatty Sen ci jus kangou jus bu naturel ba nga xam tane dafa neex lool neex defar nopalé mom lay baye rek nga won ni nak lañ fay préparer jus kangou bi da ngay mo wé 1 litre ndox wa yahul def doli souka sans ce dafa natural ba ay vitamines du jeu même pas 5 minutes la paye baxna ci magi baxna ko xalé di jaay yomba dafa nek paré na amul doli souka amul doli dara glace ngay jël wala ndox mu sedd nga xoyal 1 litre d'eau ça c'est bu nek rek nga dadi xoyal nan 150 francs la jar té nak tane sa bu la neex la amna orange amna mangue amna goyav merci amna cocktail amna ananas bëpp bo bëgg rek amna kon ci kango ngo képp ku ci am gan wala xalé yu jàng wax nga ko légui wala nga añ ba paré wala rex man nga ko naan bu dé da nga sonu tamit ciona bi comme dugg na ci wañ bi suba ba légui togg na quantité bé bo di néna mais ta mëna togg man nga ko naan pour la ci ciow ji bu neex ah neex na mom kon naka ñepp dem jënd daw leen ga jënd la ci bala muy jeex aha paquet bi 12 lay def 12 sachet carton bi 6 kon nako ñepp dem jënd jëri jëf wa Fatty Sen ci jus kango ginaaw bi ñu naané suñu jus kango tay passé nañ journée bi ak yow xaw nañ la sonal touti dem nañ marché xamna gën ñu ko def non même pas tam nako ça me dérange pas journée bi ma passé rien tamit neex na ma top tamit wa na togg di joxe nit yi dal daf la neex daf ma neex wa dafa bok ci yow kan moy Nadej ana lan mo la duggal ci top model ak ban différence mo am entre top model ak mannequin Nadej ba man fi la magué en fait bima ñëw Dakar may am 2 ans fi la défé sama jardin sama primaire et tout ba sama collège ma pareil def sama formation sage femme 4 ans après ma do liggé ci lolu mais n'empêche comme dama am dafa fait tamit ma am ay connaissances ci domaine nous top model ak ay soyer mais man par contre bima défilé non duma défilé je défile pas dama so juste pour ay tay ay yéré olof wa juste lolu lay def model rek lay def mais duma duma défilé lutax do défilé non parce que awma avi défilé en plus duma awma taille mannequin tamit ta taille bi nénañ da nga wara mesurer 1m70 wala 1m72 dal fof nga wara commencer pour nek mannequin voilà ok donc man taille bi ma yo c'est par contre pour habit traditionnel habit traditionnel da ngeen nek ci agence wala amul non non nekuma ci agence nekuma ci agence yow yaay tok di def say démarche di dem outi koy solal pour publicité ko ñom buñ ma mën nañ gis sama photo ci ben journal wala ma fekk ma solal keneen mu neex la ñu ñu may wo pour ma solal len sa ñu pour ma solal len est ce que nek na métier bu facile bu yom ah ben ça dépend
ça dépend si ku nek rek mais pour man de mon côté je pense pas que ça fa nek métier bu difficile yomb ci yow mom mo waral nga def sa formation nga jang sa def sa étude ba paré def sa formation 4 ans après nga arrêté ko dem choisir nek wa non arrêté wama damay continuer dans l'avenir depuis ñaata temps ngi né exercer wu sa métier juste bima amé won deuk ci la arrêté won ça bam nga arrêté wa ci la arrêté won OK mais lég da ngay reprendre war sa di damay reprendre di nga mëna bolé ñaari je pense bien damay dégg ñu nan métier en général métier da fay fiir pour nga bolé ñaari métier da fay difficile de nek lu mais ça dépend ci horaire bu dé am nga horaire yo xamné c'est pas trop chargé di nga mëna ce temps yenen temps li bi ñi am mën nga ko def tamit gis nañ légui xalé yu bari dañuy opté tamit di def mannequin wala top model ndax ku rafet rek daf ko wara nek wala non c'est pas forcément ku rafet da ko wara def parce que ça dépend ci tay mën nga ñaw tay yox tay ki bi tay mannequin bi nga jol ci kaw parce que nit ku nek tailleur bu nek wala styliste bu nek mom moy xam limuy rechercher ci nit ki bu mu bëgg mu solo ko métier boy choisir la wala yow ñom ñolay xol ak ni la yow di nga war dé ma choisir mako ñom ñoo xol ma neex len ci côté bobu ñu jël ma ci mais man bokku ci luma choisir amna ban conseil ngay jox jeune fille yi nga xamantene ñu ngi bëgg melni tay Nadège bëgg jaar say tank bëgg am li nga am wala def li nga xamantene mom ngay def ah mais ñu gogolu rek tamit parce que ñu am sen am ben certaine fula affaire ben certaine dégage ben certaine personnalité tamit comme ça mu bañ am ay yeneen quoi ci bi tay ku ñewon ni la dama bëgg arrêté sama étude élève la won légui dama bëgg arrêté dem nek top model wala mannequin ana ban conseil nga koy def non je préfère mu continuer étude bu ba bu démé ba yéxal étude am def formation bi mu bëgg am mëna am métier formation lan man ci formation am formation bëgg na fi wa tay ku bëggo nek la top model wala mannequin wa mu ni da fay arrêté étude am dan fay conseil nga mu def formation pour nek mannequin wa mais mu yegali étude ba paré après mu dem def formation ana ban âge lañ ko wara commencer def amul âge non tu am ben 12 ans wala non 12 au-delà de 18 ans OK c'est nga wara gëna commencer def métier bi ñu amone vecte bu makka tay dalol la ana lan ngay tagato ñu tok dila sétan ma len di remercier di remercier sen équipe bi yépp ndax journée bi ma passé ak ñom di remercier ñi may sétane yépp tamit di len nuyu ñoon ñëpp du parce que suma nekké di lim ay tour tam ma joom tamit donc je préfère né ma len ñoon ñëpp ñu may sétane samay xey samay thanks ñu ma bëgg ñëpp ci biir wa portugais métis de bang lak nga dégg alors tout anglais duma ne la tay wax ci keur pour man da ngay lak ben ki ma bëggon nga nuy sa mbokk yi sétan mais amu ragal kon biñu def rek lu taggo fi émission bi di la remercier bu baax nak di am mbecté bu mag di remercier bu baax Aïcha Kan parce que li lepp mom la di jajeufal bu baax ci bit Nadège mom mi nga xam tane yombalal nañu mairie ak képp kam tane japp na ci émission bi jong mën do ak Amina di remercier ki ma habillé ci suba di Assane Tayer maître Tayer politier golf Al Moubarak Couture ma ngi contane bu baax baax ci mom way tim di remercier bu baax tay ki jaar ci robbu bi dama yone sama robbu kon Moutiam Black Couture mo fi jaar Moutiam Cheri Assou Ndiaye fele ci sandaga makoy remercier bu baax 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 di remercier ndaysan sama cousine ci maquillage bek bob bi ak kep ka nga xamantene rek mi di togon duñu sétane way di jajeufal équipe bi nga xamantene lepp fi baax ñom la di ci jita suma réalisateur Thierno Sidibé di contane ci Lamine Tamba chauffeur suma preneur de son di Cherif Amar ñukoy jajeufal di nek ci walu caméra bi nak di Cheikh Mbaw ak Amine di remercier bu baakha baax Ndiagafall hein Ndiagafall mo nek ci walu montage bi makoy remercier ak équipe bi nga xamantene ñep rek ñom la andal di len jajeufal yeen mi nga xamantene yeen tamu sen télévision RDV dimanche bu nek ngeen koy kar sen émission taral la won doon am bëkk bu mak ñu présenter len ko jeere ngeen jëf la len wax merci beaucoup bye bye Thank you.
Thank you.